jërëjëf mbokk internet yi nga xamante ne yéen a ñuy suivre ci émission bi nekk xamal ma ñoo ngi ci seen deuxième partie ànd seeg kan Cheikh Ahmed Tidiane Gningue muy kenn koo xamante ne ku maîtriser la Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass Baye. Cheikh Ahmed Tidiane ñoo ngi tolloon fu am solo Baye relation ci biir réew bi ak ci biti réew te gis nañ ci biir foofu tamit mu doon lu yéeme lool ndaxte suñu xamee ne Baye année 1960 génn jafe woon na lool waaye tamit Baye doonoon koo xamante ne génn yomboon na ko si benn côté ndaxte lu ñu naan relation diplomatique bi nga xamante ne am na ko di toog ak ay autorité ak di toog ak ay kilifa yoo xamante ne ñu jafe leen woon nga toog ak ñoom ñu dem sax ba di la nangul si yow li nga nekkoon kon tey Baye ban exemple la doon jox ñi nga xamante ne moom mooy jeunesse bi lan nga ñu mun a wax si loolu. waaw Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass moom yàlla daf koo dimbali mu am wiraasa ci yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf koo may ba muy wax ne sax isa saara xayrul naasi surtout waraahu wa in qalla yawman fal masiru ba'i toll naag yonentu fi nga xam ne yonent bi bu doxee mu topp ci ginnaaw yonent bu taxawee du ma bouger benn mètre ci gàttal wax jooju dafay tettal ne roy na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci léppam ba tax ne boo détaillé woon même solin gi même dokk mu daan téye bann mu doon kaalawoo lépp tusngal gi lépp daway fekk daf ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu daan wax ne wasaana ilahiya nafsiya dahra la ura amilu ila ma laysa fi shari jaiza yàlla ñoŋal na sama bakkan man Cheikh al Islam ba doo mës a gis may def li nga xam ne uuti nag sharia lépp lu sharia rëdd rek buñ ko vérifier ci samay mbir dañuy fekk ne man Cheikh al Islam ma nekk naa ci kon ku roy yonent bi ba mujj doon lépp yonantu ndax wax na ne roy ku koy def daf lay bëgg ba pare moo tax moom dafa daan wax ne ahbabtuhu hatta araaniya kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makaanan wala waxta yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama koo bëgg ba man gis naa ne man maay yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallam kon moom dafa roy yonantu ci léppam roy bi muy roy yonantu ci léppam nag loolu depuis azal la ba jamono ji roy na yonent bi ci lépp kon moom buy tukki di voyage ji di jël diine bi mooy li ma la waxoon sànq am na dëkk yi nga xam ne Cheikh al Islam fekk na ñu am diine waaye daf leen gën a beesalaat diine gi ñu jàpp ko parce que bu dëkk bu ñuy wax Karachi moom dem na mu ne Karachi bi ha xalaftu ahla mawaddati humu nasaru diine nabii fi ala xadi tasamu bil habli muhammadin kibaaran wa atfala nissan wi rajala kon dëgg-dëgg dëggalal na diine bi foofu am na dëkk yi nga xam ne wax dëgg fa yàlla ay Hong Kong Bangkok dëkk yu mel noonu dëkk yooyu l'islam diine daf cee tumuranke woon bàyyi ba mu fa demee dafa ne li Hong Kong min Bangkok jaa a xadimukum yuwaali lakal asfara wa huwa ataala kon dëkk yooyu yëpp bàyyi daf cee dem ngir am diine bu mu fay yóbbu àggale diine yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi yonente bi yàlla waxoon ne wa ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaas yónni wu ma lu mooy mbindaafoon yëpp looloo tax dëkk yu bari yi nga xam ne diine ci jamono Baye tumuranke woon na foofu Baye yàlla daf koo mayoon moo am saqaafatul ilmiya Baye daf ko waaw dafa amoon xam-xam bu dëggu ba daan wax ne saqaafatu ibrahima wal ilmu kulluhu madihal imaamil haasimi wa fadluhu samay xam-xam bu bari yaa ngi dégg lépp rek def naa ko tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama mbaax ak sama xam-xam ak sama culture lépp def naa ko haddiya di ko taggee yonent bi kon xam bi mu xam jamono moo waral bépp dëkk bu mu xam ne islam tumuranke na fa Baye daf fa daan dem dugal fa diine jox nit ñi tarixa tijaan sóob leen ci faydatu tijaaniya ginnaaw foofu mu samp fa nit jàngal ko samp ko fa kooku doon ki nga xam ne moo ko fa représenté looloo tax Baye daawut woon noppalu daawoon na voyage ji ba mu naan dem na bi siini naa iyan dem na ba siin bu sori ba di fa yóbbu diine ala fee wa kawlaxu tat u xat abantari xaala waa Kawlax ñoom ñoo ko doon bind ay lettre di ko wax ne Baye Niass sa tukki yi sori na ñëwal sa tukki yi sori na ñëwal sa tukki yi sori na ñëwal kon ci gàttal dëkk yi nga xam ne diine newu fa woon Baye dafa dem dugal fa diine jox leen tarixa tijaan sóob leen ci faydatu tijaan yi dëkk yi nga xam ne l'islam lañ doon dund mu dugg foofu dëgëral leen seen l'islam dégg nga jox leen tarixa tijaan sóob leen ci faydatu ak tijaaniya kon loolu ban exemple la ndaw yi mën a jël ci moom mooy ñu xam ne Baye ci boppam sëriñ la bi nga xam ne yamut woon ci jàpp ak ci julli ak ci woor ak lan ak ci kurusam Baye dafa doon sëriñ bi nga xam ne dafa xamoon actualité liy daw ci àddina bi ba daf ko daan déglu dafa amoon ay rajo yuñ ko mayoon muy suivre ay actualité heure bu ñu doon wax actualité ci àddina bi da ngay gis Baye di déglu di xam information yi
xam bi muy xam information yi mooy jékki-jékki mu ne dëkk nangam dinaa fa dem te yàlla daf koo mayoon mbootu tukki loolu nekkul ne yàlla wali yàlla yëpp la ko yàlla jagleloon mais bàyyi yàlla daf ko tàggatoon àddina ba fépp fu mu bëgg a dem bépp dëkk bu xolam bëgg moom Baye daf fa daan dem facilement ti doo am benn coono. loolu bokk na sax li ma gën a jaaxal. parce que tey boo nee Chine. Chine xam nañ ne jamono bi pour wax fa français wala yu demee noonu problème la woon. wax fa arabe raw waxaalewu ma ko. kon Baye ban communiqué la doon communiqué chinois yi. man loolu moo ma jaaxal. wala Baye dafa déggoon chinois. waaw Baye radiyallahu anhu dundam kéemaan la woon parce que waxuma la sax Baye mais dañ ne xutbu niveau boobu ku fa àgg su fi yankee xam nañ baat bu ñuy wax xutbu. niveau boobu ku ko àgg mbooleem luxatul aalam mbooleem langue àddina yëpp da nga ko dégg même picc yi langue bi ñuy wax da nga koy dégg parce que wa ullim na Souleymane mantiqa tayr Souleymane xamal nañ ko waxi picc dégg nga Baye yàlla daf koo dimbale woon am na dëkk yi nga xam ne bu fa daan dem moom làkk bi mu doon ëpp lu muy utiliser mooy arab bëri na dëkk yu muy dem yàlla dana ko tàggatal ku dégg arab boobu ba pare dégg langue dëkk boobu bu ko defee nag Baye di wax arab li ëpp ñu koy tarjumaan di ko traduire li nga xam ne moom la wax Baye li ëpp ci la daan def noonu am na nag ñi nga xam ne moom kéemaan lay def karaama lay def mooy luñ ko faralul di dégg mu di ko wax yaa ngi dégg moom Baye mu utiliser ko ba demoon na Nigéria ci benn dëkk ñu invité ko fa ñu ne ñuy am kuy xalaat ci xelam waa Baye est-ce que dégg na arab Baye est-ce que dégg na langue dëkk bi Baye buy jël kàddu lan lay wax nit ñi kooku awsa la woon jamono jooju ci zahir doone Baye dégg na awsa fan la ko déggee Baye dal di ko gestu mel na yàlla daf koo xamal lu nekk xelu nit mu ne ko suuri yi jiika kaasu kaasiyu mantaakiya suuri yi jiika kaasu kaasiyu mantaakiya mooy demal ci marché ba nga jëndal ma yéen seen cakk yi ñuy takk seen yére yooyu te daf ko waxee ci anam bu fasaaxa daf ko waxee ci anam bu jéggi dayo kon kooku mën nañoo wax ne am na ci zahir dafay dimbalikoo nit yàlla dana ko tàggatal di ku dégg langue boobu muy wax kooku di traduire waaye léeg-léeg moom Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass mu def kéemaan bi nga xam ne dana utiliser langue dëkk boobu wax ak ñoom bu pare mu nekk ci la. jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane ñi ngi si karamaat yi nga xamante ne commencé woon nga si cos. dinañ si ñëwaat si kanam. du ñu def lu dul xaw a yéegaat maanaam mel ni ku delluwaat tuuti rek. ñëw si loo xamante ne tey gars yi ñoo ngi koy dégg. xamuñu ko wala gars yi xamuñu dëgg-dëgg baat boobu lan lay firi muy baatu fayda wala al faydatu bu fekkente ne ci arab baat boobu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moo ko andi wala ki nga xamante ne mooy El Hadj Ibrahima Niass Baye moom moo ko créé wala ay taalibim ñoom ñoo ko créé teg ko fi lan nga ñu mën a wax si kalimatu al faydatu waaw Baye radiallahu anhu yàlla daf koo dimbali ba mu ne lastu arda taghyiran wala mubaddilan fa mazhabu gayrul xaasimi lastu azhab man Baye du ma nangu mukk du ma gërëm mukk changé wala may soppi dara fa mazhabu gayrul xaasimi lastu azhab lu dut école yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man Baye du ma fi jëlee dara moom ci école yonent bi la tënku te yonent bi daawut woon sos daawut woon soppi dara looloo tax baat boobu baatu fayda buñ koy dégg baat bi arabe la du anglais du français du chinois lan la arabe la arab nag moo jiitu Cheikh na Ahmed Tidiane ci kaw suuf moo jiitu keneen ku dul Cheikh Tidiane waaye dafay fekk langue léeg-léeg day am baat yi nga xam ne li ñuy wax yaa ngi dégg luga ak istilah maanaam baat bi lii lay tekki mais sens bi lañ koy faral di utiliser baatu fayda nag lu muy tekki mooy bëbbu lu bëbbu boo ne faadal kaasu mooy kaas bi fees na del booy sotteeku boo ne faadal nahru mooy dex gi fees na deli ak i ndox loolu la baat bi jóge mooy baatu al fayda lu muy firi mooy bëbbu yaa ngi dégg mbambastal loolu lay firi lu fees dell bay sotteeku dara mënatu koo téye loolu moo tudd al fayda baat bi loolu lay firi ci arab mais bu fekkee ci istilah baat bi fan la jóge baat bi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moom moo ko wax ci boppam Cheikh Tidiane boo demee téere bi ñu ifadatul ahmadiya ay waxi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu lañ fa dajale mu ngi foofu Cheikh Tidiane yi moo faydu moom moo waxoon ne dana am benn may bu jugee ci tarixaam ki nga xam ne mooy amee may googu moom mooy ki koy dondu te may googu ci boppam lan lay làkk mooy làkk xam-xami maarifatu billah mooy jël nit yóbbu ko ci dimension bi nga xam ne dana mën a wax ak nit nga di ko dégg nga di ko déglu di dégg li muy wax te doo déggee fa muy waxee xam-xam boobu nag moo tax yàlla addi doomu aadama yi ci kaw suuf moo tax Cheikh Tidiane wax ne tati faydatun ala ashaabi
hatta yadkhulu an-nas fi tariqatina afwajan afwajan ta'ti faydatun wan nas fi ghayati ma yakunu min ad-diqi wa shiddati loolu Cheikh Tidiane Sarif radiyallahu moo ko wax nee na ta'ti dana ñëw dana dikk faydatun faydu bi maanaam benn may dana juddu ci tariqa bi yaa ngi dégg ala asxaabi ci samay àndandoo hatta yadkhulu an-nas fi tariqatina afwajan afwajan faydu boobu bu ñëwee lan mooy mandarkay bi wane ne faydu boobu ñëw na Cheikh Tidiane mooy nit ñi dinañ dugg ci sama tarixa bi afwaajan ay kuréeli waxul ay mbooloo de waxut faw jën sax ci baati arab dafa ne afwaajan ay kuréel dinañ jàpp ci sama tarixa bi bu may googu ñuy tuddee fayda bu ñëwee mu ne taati faydatun faydu boobu dana ñëw de dafa mel ne ñu ne ko ban jamono mu ne wan naasu dana fekk nit ñi fii gaayatu maa yakunu min ad-diqi wa shiddati nit ñi dinañ nekk ci daytalu xat-xat ak tartar faydu jamono ju muy ñëw jamonoy tartar lay ñëw day fekk tartar nit ñi mar yàlla duñ ko mën a am day fekk addina bi ci boppam développement bi taxaw loolu jamono jooj la faydu di feeñ waaye ci gàttal baat boobu Cheikh Tidiane moom moo ko wax moo ne dana ñëw mu ngi ci ifadatul ahmadiya boo demee téere bu ñëwee yaqutatul farid waxaat na ko foofu mu ne tadduum wa tabqa borom yàquta wax ne tadduum wa tabqa ma adduhuri tawilatin wa fi aaxiri zamani tati bi faydatin fa yadxuluhal wara afawija rahbatin lamma shahidu min lawaihil xuslati yaa ngi dégg loolu yëpp boo demee ci téere googu tamit wax na tadduum wa tabqa tariqa tijaan dana sax dana des wa fi aaxiri zaman boo demee ba ci aaxirab zaman tati bi faydatin tariqa tijaan dana andi lu ñuy wax faydu yaa ngi dégg loolu bu ñëwee fa yadxulu xal wara nee na mbindeef yi dinañ ci dugg afaawi ji ay kuréeli raxbatan ngir bëgg lan lamma shahadu min lawaa'i wuslati ndax dañuy gis ne pour àgg ci yàlla dafay yomb boo duggee ci faydu bi looloo tax mbindeef yi dinañ jóge fu ne pour songu faydu boobu ngir bëgg cee jëriñu waaw ndaxte xam nañ ne Baye Niass mi ngi gane àdduna 1900 te sànq dégg nañ ci sa biir wax ne faydu benn may la boo xamante ne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax na ko ne dina ñëw si jamono boo xamante ne dina fekk nit ñi nekk si shidda mooy xat-xat ak métti ak tartaru jamono te ku xool année boobu dina xam ne année bu métti woon la au niveau international yëpp muy àdduna bi yëpp di alam bi kon tey Cheikh Ahmed Tidiane faydu xam nañ ne ñëw na ndaxte Baye gane si na àdduna ba tey ji génn na àdduna si zahir may boobu nan lañ ko mun a tegee bët wala nan nga ñu ko mun a leeral parce que ay taalibeem ñoo ngi fi dund faydu Baye ñëw na indi faydu ba tey génn na àdduna may boobu nan nga ko mun a leeralee si loo xamante ne tey internet yi mun nañ ko dégg waaw may googu niñ ko mën a leeralee ci gàttal may googu nekkul dara lu mooy maarifatu billah xam-xam la bi nga xam ne moom mooy xam-xam bu gën a cher ci xam-xam yi xam-xam la bi nga xam ne dañ lay sóob ci yoon bi nga jëlee ko ci yàlla direct du jaar ci doomu aadama ci yàlla ci mi la bind xam-xam boobu yàlla moo la ko mën a jox te xam-xam boobu yàgg na ci téere yi mais amaana ki ko waroon jàngale ak may bi ci ki mu nekkoon kooku ñëwut woon boo seetloo demee ci sóoratu Kahfi Moussa mu ngi wax Xudar alayhi salaam mu ne ko hal attabi'uka ala an tuallimuni mimma ulimta rushdan ndax yow Xadir mën naa la topp nga xamal ma li la yàlla xamal mooy xam-xamu njub boo delloo Moussa yonantu la ci moom ulu azmi mina rusul 5 yonantu yu gën a fort Moussa ci la bokk Moussa bu demee ba nangu topp benn doomu aadama yàlla ne na jaam la rek bu tukkee ci ñun jox nañ ko suñu yërmande gi bu demee ba nangu topp doomu aadama pour mu am lu mu ko xamal ci xam-xam kon loolu nekkatul mbiri sariatu mbiri loi nii lañ war a def ndax xam-xam boobu ci Moussa lañ ko wàcce woon Moussa ñëw sàkku xam-xam boobu ci Xadir kon ba tey mu ngi lay junju am na benn xam-xam bi nga xam ne mën ngaa jàng téere yëpp mën ngaa wattu att sariatu yëpp te yow nga manqué xam-xam boobu te Moussa daf koo tuddee ilmu rushd mooy xam-xamu njub kon xam-xam googu mooy xam-xam buy defar doomu aadama mooy tax nit ki di am connexion di jokkook yàlla fu mu mën a nekk muy yëg jëmmi yàlla ci xam-xam boobu nag la yàlla jox Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass nga xam ne bi yàlla di wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni binduma nit ak jinne lu mooy ñu jaamu ma Abdoulaye Ibnu Abbas bi nga xam ne yonent bi tuddee na ko xebrul umma mooy kanfoore xeet bi yonent bi ñaanal na ko yàlla na nga am dégg-dégg ci alxuraan moom moo ni ibaada boobu sax du luñ ci namm mooy maarifa mooy xam yàlla nekkul ne sax jaamu yàlla nii waaye ne luñ ci namm mooy xam yàlla kon boo seetloo ci firéeb Abdoulaye Ibnu Abbas da ngay déggee ne li tax ñu bind jinne bind nit dara taxul mooy nga xam yàlla mi bind doomu aadama yi
asamaan bii ki ko amal ak mboolem nit ñi di wërsëgal nit ñi yàlla la yàlla moom mooy kat anamu fan la nekk yaa ngi dégg pour nga am ci preuve nan la ak naka la li lay solution moom mooy nga jokk ci Mawlana Cheikh Ibrahim mu omat la ay yoon nga àgg ci jëm bi yàlla jooj looloo tax moom ba muy wax dafa ne fala aarifun illa bi baabi waaqifun udiiru wa usqil qawma turran bi faydati amul kenn kuy xam yàlla lu mooy sama buntu ngay taxaw bi maanaam xam-xami faydu bi lu mooy sama buntu ngay taxaw ñu ne ko lu tax mu ne udiiru man maay dirisi lépp lu jóge ci yàlla wa usqil qawma man maay nandal góor yëpp ñu ne ko lan nga leen di nandale mu ne bi faydati sama may bu ñuy tuddee faydu kon ci gàttal faydu benn xam-xam la bi nga xam ne dëgg-dëgg man zaqa araf ku ko mos rek ku ko xam ni ko olof bi di waxee ku ko macc rek moo xam li muy saf kon maarifatu billah mi nga xamante ne moom lañ jàppee tey mooy dëgg-dëgg alfaydatu ki nga xamante ne mooy Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass indi ko fii soxla nañ tey xam tey buñ ne diw maarifatu billah xam-xam boobu mi ngi si moom diw moom nan la war a mel waaw diw boobu ni mu war a mel mooy bokk na ci benn mandarga ci moom dina amee benn langage bi nga xam ne moo xam ci séeréer la ko wax wala ci olof la ko wax wala ci joolaa wala ci soose wala ci arab boo génnee dégg ñëpp arab Aboubacrin Umar dafa daan wax ne Umar ibnul Xataab dama daan toog yonante bi ak Aboubacrin ñoom ñuy làkk arab bi ma dégg waaye man damay dem ba lu ñuy wax dootuma ci xamati dara gis ni Omar nettali nañ ci riwaaya yu wér ne Omar nee na dafa daan toog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Aboubacrin ñuy waxtaan ci arab bu mu dégg waaye dinañ wax ci ay wax yi nga xam ne moom Omar moom sax daf koy réere kon loolu nan lañ ko mën a déggee mooy dañ ciy déggee ne kon nit ki mën naa wax arab lan mooy mandarke kii waral ne xam-xam boobu nekk na ci moom dina am benn langue ci biir langam bu dee séeréer sax la koy wax yow miy dégg séeréer di nga xam baat yi muy wax mais dimension bu muy wax yow doo ko xam maanaam di nga dégg waaw mais comprendre dëgg-dëgg lan la ci namm waaw loolu mooy problème bi waaw te pour nga namm xam li nga xamante ne moom mooy maarifatu billah yaakaar naa kilifa bi wax na ko mooy il faut nga jokk si ki nga xamante ne mooy Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass moom mu omat la yóbbu la si xadara bi nga xamante ne fa nga war a jaar muy jaar si yonent bi waaye tamit xam li nga war a xam Cheikh Ahmed Tidiane suñu temps xam na ku ñu war a waxtaanee yaatu na macha allah waaye du ñu def lu tënkat ñaari question yi nga xamante ne ci gàttal Baye Niass relation ak Nigéria lu tax ma tànn Nigéria bàyyi Ghana bàyyi Soudan bàyyi Tchad bàyyi ba Guinée gi nga xamante ne ak Gambie ak Hong Kong muy Chine ba ci dëkk bi nga xamante ne mooy Europe sànq dégg nañ ngay wax benn lu yéeme muy si diggante ak ki nga xamante ne moom mooy pape buñ ko waxee nag si langue français dinañ xam ki nga xamante ne moom moo jiitee chrétien yëpp tey Nigéria lu tax ma namm ko si gis nañ chaque année mu am benn mbooloo boo xamante ne ñoo ngi koy à peu près si lu ñuy gis si mbooloo bi ay 5 millions 6 millions des fois nit ñi dinañ wax sax ëpp na loolu ñi dem tamit ba waxaat leneen ci Nigéria nee nañ taalibe Baay yu fa nekk si benn dëkk di Nigéria xam nañ ne moo nekk pays boo xamante ne moo gën a peuplé ça veut dire que moo gën a bëri nit si Afrique ñu ne lu fa nekk si ay taalibe Baay ëpp na 50 millions ça veut dire que Sénégal tey buñ ko doon xayma 14 millions yi mun naa ne nga jël si ba muy ñeenti yoon wala juróomi yoon lan nga ñu mën a wax si relation boobu ak lan moo indi relation boobu ak Baay nan la fa demee wala ndax Baay ba mu fa doon dem dafa yóbbu ay ponkal ci Sénégal wala moom kese moo dem waaw mbiri Nigéria doon na mbir yi nga xam ne xanaa dafa fekk dëkk googu rek la nit ñi teg bët ndax moom moo gën a siiw ci li ñuy gis waaye Baay ni mu kéemaanee ci Nigéria dëkk boo dem noonu la fa Baay kéemaane ndax mboolem dëkk bu mu dem Baay en général capitale bi lay faral di dem bu fa demee daje fa ponkal yi yéem leen ci xam-xam jëriñ leen samp fa nit ñooñu ñuy samp nag day fekk jox na leen benn xam-xam bi nga xam ne waa dëkk bi dinañ xam ne sax xam-xam bi ñoom mosuñu koo xam bu ko defee borom xam-xam yi ñooy njëkk a wuy si borom xam-xam yi ñooy oo ñi ci des ñu wuyu loolu tax Baay fu mu doon dem discours am day yomb capital bi lay dal bu ñëwee waxtaan ak borom xam-xam yi convaincre leen ci xam-xam bu ko defee ñooy tasaare mission foofu moo tax ba muy dem dafa ne fa xaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul falaala mashukattu kalaala bi Kawlax tawran jóge Kawlax aw bi yoofin wa maratan bi Barisa daaril fasiqina kusaala dem naa ba Paris këri kàccoor yi ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi tayal yi yaa ngi dégg bi Belgique yow man suma yow man tajawulan
dëkk yu mu wax yëpp tudd na ko ci xasida boobu mais comme temps bi du ko may ñu ñëw ci li nga laaj Baye entre Baye ak Nigéria Baye li boole Baye Nigéria moo booleeg Baye ak mboolem dëkk àddina yi buñ jël Nigéria rek téye ko mboolem fu Baye am taalibe li booleeg Baye dëkk yooyu moo booleeg Baye Nigéria ci loolu du dara lu mooy secret bu sew la ndax Baye ci boppam dafa amoon buuru Nigéria Baye ba muy dem ajem ci 1937 yaa ngi dégg ñu ne 36 la départ moo àgg 37 Cheikh Tidiane tamit ci 37 ans yooyu ci la aje maag mu jàppal limam ëwalu mooy njëkk ëwalu alif bi boo ko jëlee 1 la waaw bi 6 la boo 1 ak 6 muy 7 nga jël lam bi mooy 30 mooy 37 Cheikh Tidiane ci 37 ans la aji maag Baye ci 37 ans la aji maag kon nuróon ak sëriñam foofu Baye radiyallahu anhu bu mu demee ba foofu am na buur bi nga xam ne buuru Nigéria loolu moom mu am lu mu niséroon ne dafa bëggoon yaa ngi dégg bokk na ci li mu niséroon mooy am péri kurusu Cheikh na Ahmada Tidiane loolu bokk na ci li mu niséroon bokk na li mu niséroon mooy mu doon buur moom mu ñaan yàlla yàlla def ko buur bokk na ci li mu niséroon bu demee mu aji ji màkk bokk na ci li mu ñaanoon yàlla mu dajeeg borom jamono yii yëpp mbébéte woon na ko li mu njëkkoon wax yëpp ñu may ko mu des lan dajeeg borom jamono dégg nga fan la dajeeg Baye diggante Ruknul Yamaani maqaam Ibrahima côté boobu la dajeeg Cheikh Ibrahim mu gis ne Cheikh Ibrahim am na ku dajeeg moom mu ne ko dina saaxibu zaman ki nga xam ne moom moo téye jamono moom la ko yàlla dénk dana teew moom ba mu gisee ba mu demee ba di wër dajeeg Baye di ko nettali loolu Baye ne ko man la xiite koo dajeel moom buur bi fekk mu ngi ànd ak lu toll ne 50 dak 50 dak yi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ñoom ñoo ko topp buur bi moo njëkk jébbalu ci Màkka la jébbalu kon Baye faydu bi ci Màkka la déparé gis nga ni mission yonente sallallahu alayhi wa sallam déparé Màkk noonu la faydu bi déparé Màkk kooku ci la nangulee Cheikh Ibrahim ba mu ko nangulee nag yàgg na sàkku Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu di ñëw ba mu ko nangulee yàgg na sàkku Cheikh al Islam Ibrahima Niass di ñëw Nigéria fekk Baye ci boppam amul woon jot ci lañ waxee ne 1946 ci la Baye demaat Nigéria 1946 boobu ba mu demee Nigéria Baye àndut ak kenn am na ñu wax ne sa avion de guerre bi la dugg avion guerre xarbul ahliya bu doxoon diggante Nigéria avion de guerre boobu la Baye dugg dem am na ñu wax loolu am na ñu xam ne Gambie la jaar dugg oto voyage bi daal voyage bu doy waar la ci gàttal ba mu demee ba foofu Baye benn téere rek la yóbbu woon téere bu ñuy wax kaashiful albas an faydatil xatmi abil abbas téere googu du téere la bi nga xam ne Baye ba mu koy bind 9 jours la ko tënk am na ñu wax ne 5 jours la parce que 9 jours yooyu li tax ñu wax ko lépp ci guddi gi la ko def bëccëg bi bokku ci loolu tax am ñu wax ne 5 jours la mooy kaashif téere bu rëy la kaashiful albas an faydatil xatmi abil abbas mooy uññi yaa ngi dégg lënt yi pour nit ñi mën a xam faydatul xatmi abil abbas mooy faydu bi nga xam ne mooy faydu Cheikh na Ahmada Tidiane faydu bi ko Cheikh Tidiane jox Baye faydu boobu la doon leeral téere boobu mu bindoon ci mu yóbbu ko ba muy seeti buur bi la ci xew bari na lool ci la Baye jël téere gi fekk na fa ay borom xam-xam yu bari mu jox leen bañ ko liiree ci lañ nangu kii moom mooy saaxibul faydati kii Cheikh Tidiane waxoon moom la jiitu loolu am na benn wali yu mag Ousmane Dam Fodji waxoon na ne waxtu temps bis temps heure temps dana am ku ñëw kooku mooy borom faydu way juróom nii lay tudd yaayam nii lay tudd waxtu nangam lay ñëw foofu mandarke yooyu nag am na ñu ko jàppoon bañ gisee Baye di oote ci la ñu waxee ne kii mooy saaxibul fayda ci gàttal li booleeg Baye Nigéria xaqiqatan lan la mooy maarifatu billaa bi la Baye ñëw jël jox ko waa Nigéria maarifatu billaa boobu la dóor Ghana maarifatu billaa boobu la dóor Hong Kong la dóor Bangkok la dóor addina bi yëpp boo gisee addina bi yëpp ñu bàyyi lépp luñ jàpp di topp Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass du kaa dana jàng sariatu ndax sariatu fu nekk rek mën nga ko fa jàngee te nag réew ñi nga xam ne sax bëgg nañ ci am avancement da ngay dem dëkki naar yi nga jàng ko ndax diine gi foofu la cosaan mais li boole Baye ak addina bi yëpp di ko topp lenn rek la mooy ixtalafatil alsunu wal aqdu muttahidun li rabbi alhamdu Baye ne ne làmmiñ ñu ma topp uute na kenn ku ne ak la ngay wax bokkul ak sa morom waaye wal aqdu yaa ngi dégg muttahid waaye li ma fas seen xol benn la mooy lan mooy laa ilaha illallah bi nga xam ne yaa ngi dégg Baye ne li rabbi alhamdu kon sant jeel na ma ndax mooy laa ilaha illallah la def seen xol te moom wax na ne fa qultu laa ilaha illallah muhammadu arsalahu ila fa faada mini sirru fala ahad yaktudul ma rasulullah sallam wax naa laa ilaha illallah muhammad yàllaa ko yónni fa faada mini sirru mbooti laa ilaha illallah ñëw ci man mbooti laa ilaha illallah bu mu ñëwee ci man fala ahad yaktudul ma rasulullah sallam amul kuy jublu ci man lu mooy man Baye Niass xamal naa la yàlla
si waa ul kibaar wa sigaar moo xam mag la wala ndaw la si waa zukraan wa niswaan moo xam góor la wala jigéen la si waa sa'luuk wa sultaan moo xam buur la wala baadoo la. jërëjëf Cheikh Ahmed Tidiane Gningue si yaatal yi nga xamante ne yaatal nga ko dama lay bàyyi nga développé tuuti parce que lu ko waral ndaxte li ngay wax xam-xam la te xam naa ne tamit askan bi soxla nañ ko bu baax a baax mbokk internet yi nga xamante ne yéen nekk seen émission bi nekk xamal ma comme ni ma lañ ko waxee suñu invité day di nekk Cheikh Ahmed Tidiane Gningue ci suñu émission bi nekk xamal ma Cheikh Ahmed Tidiane Gningue suñu dernière question ginnaaw ba nga leeralee bàyyi nu mu demee fi nga xamante ne moom mooy Nigéria te yaakaar naa dara yóbbu ko woon lu xam-xam ndaxte su ma juumul sax ñoo ngi ko doon laaj ñaata nit sax nga fa dugal si tarix mais loolu yëpp it lu doon bàyyi teewuma lu mooy ooteel yàlla jeex na kon dañuy ñëw si suñu dernière question ndaxte Baye Niass tey bu ñu xoolee macha allah jaar-jaar yu yéeme yi waaw jaar-jaar yi yéeme na lool donte nag doo ko xam lan moo ko waral du ñàkk ay karaama yoo xamante ne mi ngi ci tey yan karaama nga ñu mun a wax yoo xamante ne tey magu pays bi saxal nañ ko moo xam ci bind wala ci loo xamante ne dégg nañ ko mu doon yoo xamante ne Baye def na ko waaw xam nga karaama Cheikh Ibrahim wala boog ñun ñi askanoo ci Cheikh al Islam ñun dañoo am nu ñu habitude bu ñu am Baye dafa am nu mu yaree ay taalibe bokk na ci nu mu yaree taalibe du ma ne Baye sax mais Cheikh na Ahmed Tidiane yi sawaruñu di nettali ay karaama parce que dañoo gis ne karaama du dara lu mooy dëgëral sa gëm de buñ nettalee mu dëgëral sa gëm waaye Cheikh Tidiane dafa ne karaama bu gën a fort mooy al istiqaama fexe jubal doomu aadama mu teg ko ci yoonu yàlla donte tarixa bi bëri na ay miracle ay kéemaan yu dul jeex mais tarixa bi baaxoowut di expliquer yu mel noonu wala di ko bàkkoo waaye comme nag am na ñi nga xam ne ci karaama ci la ñuy xamee ci karaama ci la ñuy ubbeekoo ci karaama lañ def lu ne waaye ñun lii titre ci ñun Baye nee na nax nu malamitiyun laanat u daawa wala al maziya fa sha'nuna satrul maqamat wa tarkul karamat kullu zi xirfatin fii xirfati wa kullu zi soolin fii shughlihi Baye nee na ñun ay malamitiya lañu ay wali yàlla luñ nëbbatu lañ fa sha'nuna suñu mbir yi satrul maqamat mooy nëbb ma xamee wa tarkul karamat ak bàyyi karaama yi kullu zi xirfatin fii xirfati ku ci nekk rek métier ci boppam bi ngay nekk nga nekk wa kullu zi suxlin fii suxli ku ci nekk li la concerné nga nekk ci kon Baye affaire yi karaama sawaru ci woon parce que karaama boo xoolee ci zahir yàlla may na ko sax ñi nga xam ne aussi duñu ay jullit ci façon bi muy amee ndax defar bateau defar avion jël bateau defar ko muy xotti ci géej loolu lu rëy la waaye ànd ak loolu yëpp Cheikh Ibrahim def na ay karaama te nag karaama yu ñu bind la ci ñi ko fekkee ñoo ko nettali min ajaibi cheikh am na téere bi ñuy wax min ajaibi cheikh am na ziyadatul ajaib mooy min ajaibi cheikh lenn ci ay kéemaanu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ki ko bind Nigéria mu ngi tudd Mouhamadou Hamdoul Awad kooku bind na ci lu bëree yi nga xam ne ku ko fekkee moo ko nettali wala mu fekkee moom mu def ci lu toll ne fanweeri karaama bokk na ci kéemaan yi nga xam ne nettali na ko foofu mooy Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass benn jamono ñu ngi ko bëggoon am na ay noon yi nga xam ne yabal nañ leen ci këram pour ñu posone ko waaw te xam nañ ne poson am na surtout yonent yu mu jàpp am na yonent am na sax riwaaya yu nett la yonent yàlla Muhammad posona ko rek yaa ngi dégg boo demee ci riwaayaat yi da nga fekk loolu foofu am na yonent yu bari dañ leen posone am na surtout yonent yi nga xam ne poson moo leen rey kon góor yàlla daf koy faral di may lu ne am na sëriñ si nga xam ne sax posona leen rey mais Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass loolu bokk na ci miracle am yu gën a rëy da nga koy poson mu xam ne lii poson la muy utiliser ko dara du ko ci fekk maanaam da nga koy posone waaw mu xam ne lii dañ ko posone ba pare moom mu jëfandikoo mu utiliser ko mu jëfandikoo ko te dara du ko ci fekk ñu yebal ay noonu ñu jël ay yàpp comme moom bëggoon na ko yu mel noonu ñu def ko jox ko def ci poson yu am doole ñu teg ko Cheikh Ibrahim toog ba mu ko gisee ci la jël lekk ko ba mu ko lekkee ba mu jeex ñooñu mu jox leen palaat bi sant leen ñaanal leen yàlla ci ñoom li ñu def bañ jugee foofu dem dafa am benn comme dex lañ ko mën a wax mais fu bari ndox la ñoom ñu jël palaat yeeg bagage yi ñu ko demoon ñu raxas ko bañ demee am béy yi romb bañ rombee ci la ñu naan ci ndox rek ci sens yu daanu dee nga xam ne poson bi fort na mais buñ toogee diir dégguñu ne information Cheikh Ibrahima Niass dee na ñoom ñu toogaat jëmmi jamono ñoom ñu ñëwaat ci la ñu jébbaloo ci Cheikh Ibrahim dégg nga ci la ñu wax ne ci la ñu nettali ñoom ci seen làmmiñu bopp biñ fiy ñëwee lii ak lii lañ def nangam ak nangam
loolu tax Cheikh Ibrahim bu mu daan tukki Seydi Aline Cissé di ko bind lettre di ne booy ñëw waajalal de noonu ñu ngi lay pareel de ndax bu voyagé woon rek gars yi dañuy commencé njabar yi bu ñëwee rek ñu attaqué waaw gars yi dañ koy attaqué waaw commencé di waajal voilà dañ ko daan waajal ndax Baye dafa nekkoon sëriñ bu lëjal jamono ci xam-xamam ci bari ay tukkeem ci ay dimension bu mu andi sufiyaan yu mu yóbbu ci suuf yi ni mu daan soloog ni mu daan waxee lépp ba muy ñëw nag Aline mu dal di bind Aline Cissé Seydi Aline Cissé lettre mu ne ko yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne du waxeek bànneexu bakkan xamal na ma ne an laa yadurruni kaa'inun man kaan dara munu maa lor ak lu mu mënta doon kon Baye dafa amoon damaan alxisni min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam garantie bi nga xam ne kenn munu ci moom dara bu tukkee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu bokk na ci karaamaam xam naa ne temps bi mayuñu ko mais yaakaar naa ne ajaa'ibu cheikh aw baadu min ajaa'ibu cheikh yooyu moom wax na ko ça veut dire que ay karamaat wala kéemtaanu Mawlana Cheikh al Islam mais bii nga ñu si tënkër rek yaakaar naa ne doy na sëkk mais Cheikh Ahmed Tidiane mun naa ne suñu waxtu xam na mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan xam naa doyaluñu ci ki nga xamante ne moom mooy Baye Niass waaye mun na am jëmmi jamono ñu ñëw continuer leneen ak yeneen i mbir ci ki nga xamante ne moom mooy Baye Niass Cheikh Ahmed Tidiane lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi lay seetaan waaw li may tàggatoo mooy sant yàlla avant tout di leen gërëm Mouhamadul Amin ak mboolem ñi nga àndal ci liggéey bi di am mbégte lool ndax lii occasion la ku la yaatal ngay wax ci wàlli yàlla ñeneen xamee ci boo amee ci yool bi tamit ñoom am nañ ci ndax man sanna sunnatan xasanatan falahu ajrun wa ajru man amila biha ku tracé yoon bu baax yaa ngi de am nga yool bi mboolem ku ci jëfee tamit am nga yool bi te am nañu yaakaar ne lii ku ko déglu da nga yëg ne dëgg la te boo yëgee ne dëgg la da nga am image boo xaalaat boo xamul woon Cheikh Ibrahim di nga am image boo amaat ci moom boo ko xamoon sa xol dana sedd ci loolu te loolu génneel gi yëpp yéen a ko waral parce que yéen a teg ci occasion kon yàlla leen yàlla may yokkute yàlla may leen avancement ci liggéey bi ngeen di def nii beneen bi mooy li may mujj ci ay kàddu rek mooy di dénk nit ñi bépp wàll yi buñ dégg bu ñu yem ci information yu ne ci mbedd mi rek nañu dem ba ñu ko topp ñu gëstu ti nag bu ñuy gëstu buñ gëstu nettali nii rek ci kaw nañu dellu ci source yi ak ci référence yi ñan ñoo ko fekkee ñu ko nettali wax ji est-ce que bàyyee ko wax est-ce que nangam loolu lu am important la ci jamono ji sinon loolu bu amul rek di nga gis ku xalaat créer dara di ko nettali boo gisee ñun du ñu sawar di nettali ay karaamatu parce que karaama créer ci dafa yomb moo tax da ngay déglu nit muy nettali ci ay karaama sëriñ nga xalaat rek da ngay xam ne lu muy wax ni logique loolu dafay faral di am kon nag lépp lu ñuy wax ci wàllu yàlla yi rek nañ ko delloo ci seeni wax wala ci seeni téere yi nga xam ne loolu lañ bind beneen sens bi mooy li ñuy dénk nit ñi mooy ñu xam ne Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass am na benn jagleel bu ko yàlla jox jagleel nag buñ ko waxee mooy yàlla jox na ko kii jox ko kii jagleel bu ko yàlla jox mooy am na benn dimension bu muy àggale ci jaami yàlla yi te moom wax na ne mbooleem ku ñëw ci moom dana la àggale ci dimension boobu te dimension boobu du dara lu mooy fexele jokkale ak sa borom yàlla mi la bind nga koy jaamu suba ba ngoon te xamoo mu mooy kan moom mu wan la yàlla jooju nga xam dëgg-dëgg yàlla jooju di ko yëg ba fu mu ne feeñee nga ràññee ko moo tax mu ne wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barri rahim ilahina xeet bi lu ma namm ci ñoom mooy ma manga leen manga boo ko xamul mooy womat leen àggale leen ci pay bi yàlla mi nga xam ne seeni borom moo tax Baye dafa ñëw ne ha antum wa rabbukum yéen a ngi noonu seen borom mi ngi noonu bu paree ci yow rek pare na ci yow soxlawul ci yow dara lu mooy jël jaam bi sànni ko ci yàlla jaam ji am liberté ci boppam loolu mooy sama dernier kàddu wasalaamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk internet yi nga xamante ne yéen a nekkoon ci seen émission bi nekk xamal ma ci seen chaîne bi nekk KS TV di Kaay Sétaan TV tey ji suñu invité macha allah wax ji leer na lool xam-xam bi bëri na ñoo ngi ñaan yàlla mu yokku li nga xamante ne moom nga wax si ki nga xamante ne moom mooy suñu thème di Mawlana Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass yaakaar naa ne waxuñu lépp waaye lu ñu jot a wax mun naa ne képp kuy borom xel di nga xam ne jëmm joo xamante ne jëmm ju amoon may comme li nga mujjee wax ci sa biir wax muy yàlla jagleel na ko loo xamante ne tey jar na sénégalais yi xam ko su ma ne jar na sénégalais yi xam ko ñu war a bàyyi si benn wax koo xamante ne tey ay jàmbur si waxin
ñoo koy tiitaroo dem ba sax ñoom di jël Baye Niass di ko askanale ne nigérien la taxte bëri na tey nigérien yoo xamante ne du ñu nangu ne Baye sénégalais la bu ñu génnee bitim réew ñoom dañuy jël Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass def ko ki nga xamante ne moom mooy nigérien ndaxte dégg nañ ci ay wax yi bëri loolu nag boo leen ko déggee di nga war a xam ne Sénégal am na ay jagleel am na ay kilifa yu baax tey buñ ne Alhaji Malick Sy macha allah ci xam-xam bu bëri bi ak ñu ko topp buñ ne ki nga xamante ne mooy borom Touba di Cheikh Ahmad Bamba waaye tamit buñ ne ki nga xamante ne mooy Alhaji Ibrahima Abdoulaye Niass di papaay Baye ak ñeneen macha allah ci xam-xam kon nañ xam Sénégal réewum diine la réewum tarixa la waaye réewum yar la ak adab ak liggéey ndaxte ñoom ñëpp dañ doon ñafe dañ doon liggéey daan nañu toog seen biir kër kese yor seen kurus daan nañ si boole loo xamante ne jot na tey yow mi nga xamante ne yaay seetaan émission bi nga xam ko Cheikh Ahmed Tidiane encore jërëjëf waaye mënuma tëj sama émission te du ma gërëm ñaari jëm yi di Cheikh Baye Fall ak ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Fall nekk toujours ñoo xam ne dañuy bëggee Cheikh Ahmed Tidiane ñing waaye di bëggee émission bi nekk xamal ma mënuma fàtte tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp si technique bi muy soxna Fatou Faye si côté caméra bi ak décor bi tamit ki nga xamante ne moom mooy Bineta Koli ak Sophia Diop plateau bi ni ngeen ko gis ñoom ñoo si jàpp ba lépp yem ñoo ngi la ñuy jox dig daje ci beneen émission ak beneen invité jërë ngeen jëf